Alright, if you know, man. That's your boy, LOK21 on gang. You feel me? This is my set in the house. If you know. Let's get to it, LK. Yes, sir. So my boy, my set, man. What you got for us, man? What the news today, my brother? Boy, tell you the new was the Pape Sidy Fall quoi. Okay. Pape Sidy Fall émission bu mu defoon ak Rifo. Right. Tu vois. Comme quoi que dafa serveur foofu ni ki dafa am ay chroniqueurs yoo xamante ne ñoom ñoo téye rappeurs yi est-ce que tu vois. Bu rappeurs yi bindee benn affaire ñu ne non fii kii nga pick fii kii nga clash est-ce que yaa fois gis nee na loolu moo dem ba sax xam nga jaxase game bi dem ba jaxase booy rappeurs yi ba booy rappeurs yi bu ñuy bind dañuy calculer chroniqueurs yi quoi mais ma ne loolu c'est bien loolu baax na. non day élever seen niveau. day tax ñu gën a mën a bind you know what I'm saying so. yeah mais jamono mooy dox. parce que jamono bu njëkk ba hip hop si monde bi si ay rajo la nekkoon. si ay télé la nekkoon yaa ngi comprendre ñun tey sooy xool Sénégal amoon nañu ay DJ yu mel ni Michael Souma soo calculer Michael Souma Maxi Crazy mayoon na ko baax ne Souma Fatayokwe Souma première émission man ak Michael Souma kel toj fan si di ma gaañoo xam nga may ko ay baax parce que ñooñu ñoo téewoon hip hop bi ay jamono quoi ay ñoom Boobs Jules Junior xam nga Black Label nga am Paco nga am ay Lamay Sen nga am Fou Malade nga am like ay Fata xam nga ñooñu ñoo téewoon hip hop bi yaa ngi comprendre mais tey dëgg la hip hop bi tey dafa nekk si ay plateforme yaa ngi comprendre fii tey soo xoolee am na ay DJ yu fi nekk yoo xamante ne am na ñoo xam ne ay ancien rappeur la ñu woon mais dañu am seen plateforme. yeah comme ñan man let them know. bu ñu jëlee exemple mën nañ jël exemple tey si DJ Academics. DJ Academics, you know, benn well-known YouTuber, Instagram, he got a lot of views, millions of views, you know what I'm saying? Kooku tey rappeur bu génnee album wala son moom da ciy def view wax ci lu mu ci xalaat bu nekkee négatif la wala positif la, you know what I'm saying? Te tey loolu chroniqueur. You got Fat Joe. Muy def the Fat Joe show. Exactly, ñëpp xam ngeen ko. He's a big rapper, you know what I'm saying? Ancien rappeur la. te ba léegi moom loolu da koy def. He got his podcast, you know what I'm saying? te xam nga day def review di invité artistes ñuy wax seen xalaat wax seen point de vue, you know, and everything. nga am Drink Champ, Noriega. you know what I'm saying? Mu nekkoon CNN xam nga CNN Capone and Noriega. Exactly. am émission plateforme boo xamante ne artistes yu mag yi yëpp dañ fay dem xam nga toog di debate ak ñoom. right yaa ngi comprendre tey hip hop bi noonu la demee mu am no jumper for sure. hip hop bi tey noonu la demee gars yi dañ dem tey ba am seen ay plateforme teg ko xam nga di waxtaane hip hop te loolu hip hop nangu na ko. hip hop nangu na ko nga toog xam nga am sa plateforme di waxtaane hip hop nangu na ko quoi. te loolu hip hop foog nga wax sa xalaat. you know what I'm saying? Pape Sidy Fall like we cannot deny liggéey na hip hop he do a lot tey da nga koy gis day génn si biti xam nga fu rappeur nekk dafay dem xam nga indi rappeur feeña rappeur loolu kenn du ko weddi mais tey chroniqueurs yi tamit tey dañ leen war a jox cër yaa ngi comprendre dañ leen war a jox cër parce que tamit boo gisee tey rappeur day bind texte chroniqueur ñëw tekki ko rappeur bi ñëw tekki ko public bi ne non man rappeur bi daf ma décevoir quoi parce que lu chroniqueur bi tekki sax moo gën a make sense que lu rappeur bi tekki. yaa ngi comprendre parce que dégg-dégg yi bokkul. yes sir. xam nga des fois chroniqueur bi nu mu koy friwee sax mooy gën a dal mooy gën a est-ce que daa ngi comprendre. exactement loolu dafa baax pour ñoo xamante ne amuñu écoute boobu amuñu gis-gis boobu so chroniqueur bi day gën a jege rappeur bi que public am. exactly. yaa ngi comprendre. so bu ñu jógee foofu lan moo gën a indi sax débat bi quoi. yaa ngi comprendre Pape Sidy dafa ne toog leen fii rek parce que corona bi après dañ leen fekk si concert yi foofu tamit damay wax ak Pape Sidy affaire de chroniqueurs yi nii affaire de youtubeurs yi lii day continuer parce que phénomène bu bees la. lii day continuer même tey corona bi bu jeexee concert yi di am lii day continuer lii phénomène bu bees la quoi. mais dafa ne encore dafa am ñaari chroniqueur quoi. koo xamante ne Happis bokk na si gars yoo xamante ne njëkk nañ def chronique Sénégal ak benn boy bu ñuy wax Jo Jabaay. mais moom dafa ne Happis
ak Babacar Ndour bu Rap 221 nee na ñooñu ñooy bon chroniqueurs yi quoi. man said man I don't understand man why he said that parce que man xam nga bon chroniqueur what you mean. booy chroniqueur yëpp ñu ngi def seen job man tey gis naa nit ñu bëri muy Sénégal muy bitim réew xam nga ñu ngi gëstu xam nga c'est des gens très intelligents. xam nga ñoo xam ne dañuy gëstu lu ñuy wax dafay am fu ñu koy tegee tout. xam nga tey chroniqueur du loo xam ne dafa yomb du kenn du ñëpp rek ko mën a jóg def ko. exact xam nga da ngay gëstu xam nga that's a lot of time booy investir ci loolu so man loolu I don't understand quoi. mais bëggoon nañu xam quoi Pape Sidy Fall ñun ñu ngay xam nga interroger foofu si yan aspect si yan critère xam nga ne ñooñu ñooy xam nga les bons chroniqueurs quoi ñun bëggoon nañu xam franchement si yan aspect yow ngay définir un bon chroniqueur. exactly yaa ngi comprendre mais bu weesoo loolu nag chroniqueurs yi gars yi dañu jóg dal si koom quoi. of course dañu jóg xam nga feel some type of way and they go hard on that nigga bro. definitely I mean come on bro. mais man dama gis quoi façon bu ñu demee mënoon nañu amoon xam nga beneen meilleure façon boo xamante ne moom la ñu waroon attaquer quoi. right okay Pape Sidy Fall you say we're not good enough. okay let's have a debate. for sure man. so xam nga ñu toog def xam nga benn table xam nga ñu toog rappeur yëpp toog youtubeur yëpp toog page Instagram yu am doole yëpp toog ñu waxtaane hip hop parce que tamit tey pour hip hop Galsen mu dem kanam foog ñuy am ay débat yoo xamante ne débat yu sincère foog ñuy am ay débat yoo xamante ne ay gars yoo xamante ne xam nañu hip hop. surtout loolu. yaa ngi comprendre gars yoo xamante ne xam nañu hip hop mais du question da ngay toog rek taal sa YouTube wax lu la neex xam nga te amoo fenn foo ko teg amul si benn base hip hop boo xamante ne foofu nga ko teg quoi yaa ngi comprendre. te game bi nañu bàyyi xam nga bu dee game bi ku nekk day jël clan tey man pour man booy def chronique nga doon animateur nga doon DJ waroo am limite quoi. waroo am limite sky is the limit my brother. waroo am limite quoi da nga war a xam nga da nga war a yemale ñëpp si benn boor. xam nga da nga war a yemale ñëpp si benn boor quoi. et puis pour man Galsen dafa soxla loolu quoi gars yi toog xam nga def ay debate yu am doole si hip hop gars yi save ko pour génération yu ñëw jàng si quoi. non loolu lu nga wax man loolu xam nga plan bu nice la and maa ngi koy rafetlu man so gars yi make sure xam nga yow do that man parce que loolu ñun soxla nañ ko parce que bu ñu bëggee tey rap Galsen yegg fu xam nga dem international et tout man xam nga ñun ci boppam ñun ñoo war a liggéey loolu du keneen moo ko war a liggéey so we gotta make that happen man you know what I'm saying. waaw ok loolu moo nekkoon débat bu tey bi ñu présenté Choosy. yes sir so you know what I'm saying this is the Air Force One all white you know what I'm saying so this is the real deal right there man fii xam nga bépp rapport bu fi nekk everybody got it you know what I'm saying lii moom xam nga dafa nécessaire sa swag quoi you feel me you definitely gotta have it. You know what I'm saying? Yeah. So, beside that, you see what we rocking? You know what I'm saying? We got that set from head to toe. You feel me? Yeah, that's how we do it, man. So make sure you guys subscribe, man, and stay tuned. We got some new news coming too. So, alright, next week you can see Afro Break. You already know. Time to sit down that Kenny West drop that shit. Yes, sir. Woo! Alright, we on out, game, bro. We out.